أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الغفار الكريم العزيز الجليل الواحد القهار، والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية الياقوتة المتحققة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi, gannaaw bu ñu sante yàlla buur bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, te mooy di leen ñaanal jàmm, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu jëf yëpp. lépp loo xam ne jaam mu ngi koy def di góorgóorlu ci weeru koor ak lu dul weeru koor, yàlla nañu ko yàlla nangul. barke alquran, waaye barke weer wi ñu nekk, barke heure bi. mu mel ni del siwaat nañ ci sunu jotaay bu tedd, muy jotaayu tafsirul quran. di nuyu mboole seen koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, wala mboole seen koo xam ne yaa ngi seetaan chaîne bii di TV Junudullah nga xam ne mooy jël tafsir bi. di leen ñaanal yàlla ci barke alquran, yàlla na dem ba nekk télé bu daj monde bi yëpp. yàlla na yàlla def ko ci barke alquran, ci barke weeru koor. ni ñuy siiwalee ak mbaax, yàlla na yàlla siiwale leen noona te jox leen ay moyen barke alquran. di nuyu mboole seen koo xam ne rek yaa ngi safoo jotaay bi te di ko yàkkamti, ñu ngi lay nuyu ñun tamit di la wax ne ñu ngi lay safo bu baax a baax. alhamdulillah. démb ñu ngi yeewoon ci wa man yuti illaha wa rasulahu wa yaxsha allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. yaakaar naa démb fa lañ yemoon. tey nag ñu ngi war a commencé ci wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yaxrujunna qul laa tuqsimu taatum maarufa. inna allaha xabirum bima taamaluun. waaw bur ne wa aqsamu mu ngi woon ci naafeq yi démb, mu ne ñu ngay gëñ billaay ci yàlla jaada aymaanihim, seen dayog ngëñ ga. ñoom lu ñuy gëñ lan la? ñu ngay naan la in amartahum, wallahi ndéem digal nga leen yow muhammad ci jihaad, la yaxrujunna, ne ñoom danañu génn. waaye qul waxal ne, gis nga ñoom, gis nga nuunu tawkiid bi mooy li muy firi mooy kon ñoom danañ génn dëgg génn. moo tax mu ne la yaxrujunna, ñoom lu la ñu wax. waaye qul waxal ne leen a yéen laa tuqsimu, bu leen gëñ te ngëñ loo xam ne yéen du ngeen ko def. léegi nag taatun maarufa, gis nga taatun mubtada la. waaw yow mi jàng naxu na nga ne ma mubtada du nekk nakira de, waaye nag na fekk ne nakira ba amul sifa. waaye nakira ba bu fekkee am na sifa bu koy melal day nekk mubtada, te maarufa sifa la ci taa. kon taatun kay day nekk mubtada, xabar ja nañ koo xasaf. taatun maarufa xayrun lakum, xayrun ba ñu asaf ko, gisoo ko. mu ne yéen kon bu leen gëñ, waaye taatun ak topp, ñu naa maaruf bu ñu xam te mooy topp yonent bi ci lépp lu mu leen wax, loolu kay moo gën ci yéen seen gëñ li nga xam ne du ngeen ko dëggal. te inna allaha naka yàlla xabirun ku deñ kumpala bi ma taamaluun, ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy def. qul waxal ne atiu llaha, topp leen yàlla, wa atiu rasul, te ngeen topp yonent bi. topp leen yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu de mooy li gën. fa in tawallaw, bu fekkee da ngeen dëddu
walis topp yàlla fa in tatawallaw ñu dindi benn bi ñu fa in tawallaw rek nag da ngeen dëddu walis topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa innama alayhi naka war na ko rek moom rasulullahi maa xummila la yenees na ko ci tabliir mooy rasulullahi moom liñ ko yen mooy waxal rek yow liñ la wax loo waaye yéen wa alaykum war na leen maa xummiltum la yenees na leen ko min taatihi bi maanaam yéen li leen war mooy topp ko moom li ko war mooy jotal lañ ko jotal loo yonent bi na ñëw wax rek waaye nag yow topp nga toppoo moom loolu yoonam new ci yow nag li la war mooy topp boo toppee moo la war boo topp tamit moo la war waaye wa in tutiuhu bu ngeen toppee yonent bi tahtadu da ngeen jub de rasulullahi ku ko topp jub waaye ku ko fi bàyyi xooli leneen doo gis lu ko gën de wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasul waru yonent bi illa al balaag waaw balaag rek moo ko war mooy balaag mooy lañ ko wax mu wax ko loolu rek moo war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ala rasul warul ab yonent illa al balaagu cheikh yonent yàlla Muhammad balaagul mubiin biral gu jot gu leer mooy wax la mu wax te du ci nëbbu dara moom loolu rek moo ko war wa ma ala rasul illa al balaag looloo waral yow nga war a wax du yaa wax ne yaa doon yonent bi wala al ulamaaw warasa anbiyaa du loolu la gaa yi wax ñu ne borom xam-xam ñoo doon yonent bi kon la tira jotal yow lu tax ngay ragal nguur bu la jàpp lan moo tax ngay ragal ku la weddi lan moo tax ngay ragal nangam ba liñ la wax loo waxuloo ko te nga jàng ne wa ma ala rasul illa al balaag wala kon yow da nga cee génn kon li la war mooy balaagul mubiin loolu yemut ci moom fële boo ko fa yemalee ko alquran dootu am njëriñ de bur ne waada dëxal na allahu yàlla alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ minkum ci yéen wa amilu te ñuy jëf asalihaatu jëf ji baax ne la yastaxlifannahum dana mu leen wuutalal fil ardi ci suuf de kama staxlafa comme ni ki la wuutalee woon alladina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon de ci gir banu israil badaran anil jababira ña fa nekkoon dimbaru wane na ñoom ñooy yàlla xalak leen bàyyi fi gir banu israil mu ne nam ko defee woon noonee mën na ko defaat yéeféer yi xalak leen bàyyi leen fi yéen jullit ñi kon looy ragal kon yow lay waxal de mu ne ñii di la sonal daay man guddeeg bëccëg di jàpp daara yi di tëj di def nangam mu ne gëm leen rek te yàlla wax nag yéen la yastaxlifannahum fil ard li ma waxoon fan yee mu ne góorgóorlu leen rek Sénégal dinañ dem léegi tuuti ci kanam nguur gi taalibe yee ko yor loolu mooy la yastaxlifannahum waaw ndeysaan kama staxlafa alladina min qablihim waaw dafa am ñu ko yor ñoom ñooy taxaw taxawaay jawaabi rey rek waaw ñun ñooy taxawaay bani israil rek waaw kama staxlafa alladina min qablihim gisoo ko kon amu ragal de ca kanam rek insha allahu léegi tey réew mi nekk suñu loxo lépp wala yu makkinan na dina jàppandal mooy dina saxal lawum ñeel leen diinahum seen diine alladi diine ba nga xam ne irtada gërëm na ko lawum ñeel leen di te mooy islam dina juuj moo fi sax wala yu baddilannahum te dina leen wattalee min baadi xawfihim ci gannaaw seen ak ragal am nan ak kóolute nga xam ne ñoom yaabuduuna ni dañu may jaamu te laa yushrikuuna bi shay'an duñ bokkaaleeg man dara wa man kafara ku weddina baada zalika gannaaw xiwal googu fa ulaayka ñooñu le gaay humul fasiquuna ñooma di waay jënd topp waaw dëgg xiwal gii ku ko yàlla defal nga weddi ko mu ne yow aw fasiq nga de wa aqimu na ngeen taxawal asalaata julli wa aatu na ngeen joxe azakata azaka wa atiu na ngeen topp ar rasula yonent bi laallakum turhamuun ndax ñu yërëm leen wa aqimu salaa taxawal leen julli taxawal julli nag ak amal julli du benn ijaadu salaa ak iqaami salaa bokkul de iqaami salaa mooy la julli laaj nga def ko rukoo ya mat sujjóot ya mat njàng ma rafet jaar ci yoon lépp ijaadu saar nag moo ñëw këppal rek wane ne man jul naa rek man su ma new ci baax na baaxul moom rafet na rafetul jul naa rek loolu mooy ijaadu salaa loolu nag santuñ ñu ko li ñu sant mooy iqaami salaa
itaay zaka ak joxe azaka bu fekkee da ngaa liggéey ba am alal am na koo xam ne mu ngi sa wet dàqoo koo liggéey te moom liggéey na ba sonn xamut yàlla ne la kon li nga xam jël si nga jox si ñu xamul miskin yi itaay zaka wa atiu rasula topp leen yonent bi ci mboole seen laallakum turhamun bu ngeen ko defee dina leen yaakaar def na yërëm leen laa taxsabanna bum njott mukk alladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi ne mujizina ñoom raw nañ fil ardi ci suuf de wa ma waawum seen topp waay mooy seen delluwaay annaaru mooy safara wala bi sa ñaaw na bon na almasir mujj baax safara la mu ne ñi nga xam ne dañoo bañal yàlla xam nga ndeysaan léeg-léeg nga gis ko koo xam ne da ngay gis ne noonu daara la lu nekk lay wax daara te nga gis ni kii dara dalu ko ba léegi mu ngi ci lim ne ba nga foog ne sax xanaa kon moom xanaa dafa nekk ci dëgg yàlla nee na déedéet kooku bul yaakaar raw na de rawul maa ngi koy xaar mu'jizina fil ard wa ma'wahumu naar wala bi'sal masir yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla la yastazinkum na leen laaj ndigal alladina gaa yi nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor ya de te mooy seen jaameek seen jaam yu góor yaa yu jigéen ya nañ leen laaj ndigal walladina ak gaa yi nga xam ne lam yabluxu jotuñ alxuluma gént minkum ci yéen te mooy xale yu ndaw yi nekk góor nga xam ne xàmmee guñ jigéen a góor ñooñu nañ leen laaj ndigal salaasa maraat ci ñetti yoon yii ay salaasa awqaatin bi maanaam balaa ñoo duggati ci yéen mooy balaa ñoo dugg ci biir néeg yi nañ leen laaj ndigal kan koo xam ne sa jaam la ak koo xam ne xale bu tuuti la maanaam matagul mukallaf xàmmeegul góor ak jigéen mu ne koo ñooñee balaa ñoo ñëwati ci yéen léegi nañ leen laaj ci ñetti waxtu yi mooy nañ taxaw ci bunt bi nuyoo ba xam ngeen jox leen ndigal ñu doog a dugg min baadi salaatil isha gannaaw buñ julee géexee lu fa des tëdd kon ku mën a doon boo ñëwee sa néeg balaa nga dugg na nga fëgg ndax mën naa fekk nga summeeku ak yu demee noonu déedéet salaasa maraatin xanaa min qabli salaatil fajr waa kay min qabli salaatil fajr maanaam njëkk julli fajar léegi foofu doo fa dem ci nit ak ku mën a doon ñu dem rek dugg mu ne nang fa laaj ndigal wa xiina tadauna siyaabakum ak waxtu ba ngeen di summi seen yére mina zahira ci njelloor mooy heure bi ñu toll xam nga arab xaylu la daf ko fonkoon lool li ñu tuddee al xaylu la mooy nelaw bëccëg waaw bu ñu ñëwee bëccëg moom léegi loolu ñu daa bokkoon ci seen aada maa nga dem dallu nelaw ba kër gi sedd nga doog a joraat nekk ci li nga ne nga ne ma tudd naka ci français sees mu ngoog dégg nga kon sees min baadi salaatil isha wa min baadi salaatil isha ak ci gannaaw julli gexe mu ne ñett yi salaasu awratin lakum ñett awra yoo xam ne yéen a ko moom kenn warul dugg ci yéen ak ku mun a doon ndare boo dafa na laaj ndigal bur ne laysa aleykum waru leen nag wala alayhim du caaga ñooñ ma wax te mooy jaam yeqale ya junaahun bàkkaar baadahun na gannaaw ñetti waxtu yooyu tawaafuuna ñu ne waaye wër aleykum ci yéen mooy ñu ñëw dugg si yéen ngir laajte li ñu liggéey wa nangam baadukum seen lenn ala baadin ci lenn kazalika naka noonu yubayinullah la yàlla di biralee lakum ñeel al ayaati ay atteem wallahu yàlla alimun ku xam mbir yi la hakimun ku tëral mbir fa mu yelloo la waaye wa ida balaga ndem jot na al atfaalu xale ya minkum ci yéen mooy yéen gor yi alxuluma gént fal yastazinu nag bu fekkee xale boobu nag moo waxoon la léegi moom dem na ba jot gént comme fal yastazinu nay sàkkoo laaj ndigal fii jamiil awqaat kon waxtu yëpp balaa moo dugg ci yow na ñëw ne koŋ-koŋ comme niñ ko jànge woon démb kama stazana comme ni ki lay sàkkoo laajee ndigal alladina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jitu woon al ahraalu kibaar kazalika naka noonu yubayyinu lay reerale allahu yàlla kum ñeel leen ayaat yi ay aayaam wallahu yàlla alimun ku xam la hakimun ku tëral mbir fa mu yelloo la wal qawaa'idu ñi nga xam ne dañoo toog
walis mbërëk mooy rek ñi nga xam ne toog nañ bëgg satuñ mbërëk mi ne ni saa ci jigéen ñi allaati ña nga xam ne laa yarjuna nikaahan yaakaaruñ ne mën a jot am jëkkër mooy yaakaaruñ sëy ngir mage nañ bëgg satuñ mbërëk ñooñ de falaysa alayhinna waru leen junaahun bakkaar an yadaana ba ñu sippi siyaabahunna seen yére gayra mutabarrijaatin waaye te nag nekkuma di aju feeñal bi zinatin ci ay taar mu ne jigéen ñi nga xam ne moom xam nga jigéen bële jigéen boo xam ne masalan xale la liñ ko may rek mooy tënk bi ak fii waaye bu dee nag ku màgget nag dem ba nga xam ne màgget na ba nga xam ne mu am yaakaar ne mu ne mat naa am jëkkër suba atras yi mën naa feeñ yooyu moom nekkul dara ci moom cat loxo yi tànk yaak yooyu mu ne bu ko neexee loolu noonu mu génnee ko ci moom wa an yastaafifna waaye nag bu ñu fegoo ba continuer muur lañ doon muur loolu xayrun lahunna moo gën ci ñoom de ndax wallaahu yàlla samiun ku dégg la wax yi alimun ku xam la ca biir xol ya laysa ala al ama xaraj wala ala al araji xaraj wala ala al maridi xarajun wala ala anfusikum an taakulu min buyutikum aya boobu wax yu bari moo ci am ne lan moo tax mu wàcc ndeysaan mu ne arab yi bu ñu doon dem xare ñi nga xam ne ay laago lañ wala ñu gumba wala lafañ dañuy jël seen taay magasin yi jox leen ko ne leen ñu ngi dem xare waaye lekk leen lu leen neex bu leen toog bañ a lekk léegi nag ñoom ñooñu nga xam ne ay lompo lañ wala ñi nga xam ne dañoo laago ñoom foog ne bu ñu lekkee ca loola dañu am bakkaar ndax ñu ne kon ñii dañ ko wax rek waaye yeggul ci xol yi ñu bañ a lekk ndax jàpp ne bakkaar da ciy am alquran wàcc ne laysa ala al ama haraj warul gumba benn bakkaar wala ala al araji ki laago ba mun ta dem xare kooku amul benn bakkaar wala ala al maridi ki feebar amul bakkaar harajun bakkaar amul bakkaar wala ala anfusikum du caagani wala warul leen bakkaar ala anfusikum di leen war yéen an taakulu min buyutikum ay min buyuti awlaadikum kon ki laaj gi wala ki feebar amul benn bakkaar ci bu fekkee ne loolee muy lekk dañ ko caa jox ndigal pour mu lekk mu ne amu ci benn bakkaar amu leen bakkaar tamit ci seen doom yi di joxe dépasse ngeen toog di lekk mu ne loolu benn bakkaar nekku ci an taakulu min buyuti awlaadikum aw buyuti abaikum wala seen kër baay seen baay di joxe njël ngeen di lekk mu ne loolu amu leen ci bakkaar aw buyuti ummahatikum wala sa yaay di joxe dépasse ngay lekk mu ne amoo ci bakkaar aw buyuti ixwaanikum wala nga nekk sa kër mag wala sa kër rakk muy joxe dépasse ngay lekk mu ne amoo ci bakkaar aw buyuti axawaatikum wala sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen moo lay joxeel dépasse ngay lekk amoo ci bakkaar aw buyuti amaamikum wala sa kër baay bu ndaw moo la jox dépasse amoo ci bakkaar aw buyuti ammaatikum wala sa kër bàjjen ngay dem di lekkee ji amoo ci bakkaar aw buyuti axwaalikum wala seen kër nijaay yi ngeen dem di fa lekkee amu leen ci bakkaar aw buyuti xalaatikum wala kër rakku yaay wala magu yaay ngeen dem di fa lekkee amu leen ci bakkaar aw ma malaktum wala lëg moom ngeen mafaatihahu waaye moom gi du moomeelu xaqiqiya moomeelu ndénkaane rek la nag aw mafaatihahu mooy comme nit ki jox la caabi ne la lekkal ci magasin bi lu la neex mu ne loolee ngeen lekk ci amu leen ci bàkkaar mu ngoog kon caabi magasin bu ñu la jox ne la jaamu ci yàlla waa jaamu yàlla ba nga cay jaamu loolu moom dara néew ci dëgg la kay mu ngoog aw ma malaktum mafatiha caabi bañ la jox soo ba fay la alhamdu aw sadiqukum wala boog seen xarit ya yi mooy mën ngeen a lekk ci seen kër xarit yi dara nekku ci laysa aleykum waru leen junaahun bakkaar an taakulu jamian am na ñoo xam ne tamit léegi ñoom dañoo jàppoon ne lekk ci mbooloo rek la war a mën a doon waaye buñ toogee bëgg a lekk te gisuñ ku ñu wéttali ci lekk gi ñu foog ne bu ñu lekkee ñoom neen dañuy am bakkaar yàlla ne déedéet laysa aleykum junaahun an taakulu jamian bu leen neexee yéen ñëpp ngeen lekk aw ashtatan wala boobu ngeen lekk maanaam ci teqalikoo kon boo demee ci ngénte gi
ñu teg laax yi ne la ñëpp nañ ñoo lekk baax na buñ defee kenn ku nekk boolam mooy aw ashtaatan doo koy gis moo da gaa ak ñu dégg jamono kenn ku ne ñu defal la bool ak sa kuddu mooy aw ashtaatan mu ne dara neew ci an taakulu jamian moo ñu teg bool bi kaare xañ kenn ku nekk teg baam ñu wër ko kenn ku ne di ñaag di dugal mooy an taakulu jamian aw ashtaatan mooy kenn ku nekk toog fële yor sa palaate bopp alxuraan ne dagan na de léegi boo ko defee ñu ne da ngaa tubaabe waaye da naa tubaabe woo de loolu alxuraan digle dagan na kay boo tegee bool baax na boo defee sa palaat yoo kenn baax na fa iza daxaltum ndem yéen a ngi na ma dugg bu yu tan néeg boo xam ne yéen a ko moom fa sallimu na ngeen nuyu ala anfusikum sa néeg mu ne boo fay dugg bul ñëw rek ne carax waaye niil sa bopp looy wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin yëgoo ne malaaka yaa ngi ànd ak yow malaaka yi ñu ngi ànd ak yow daa iman guddeeg bëccëg léegi nag boo ne assalaamu alayna nga nuyu sa bopp wa ala ibadillahi salihin ak jaamu yàlla yi nga àndal mooy malaaka ya malaaka yi ñoo lay fay nuyoo su boobaa kon booy dugg ci sa néeg doon sa néeg la mu ne na nga nuyoo tahiyatan ak nuyoo boo xam ne min indillah mu nga bàyyi ko ci yàlla mubarakatan mu nekkam di nuyoo boo xam ne bu ñu barkeel la tayyibatan nekk nuyoo boo xam ne nuyoo bu teey la kazalika nekk noonu yubayyinu lay biralee allahu yàlla lakum ñeel leen al ayaat yi ay aayaam laallakum ndaxte la yéen taqiluuna ngeen am xel innamal muminuuna naka julit ñi alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ billaa ci yàlla wa rasulihi ak yonenteem ba wa isa kaanu bu ñu nekkee maahu ànd ak yonente bi ala amrin ci mbir jaamiin ba aji boole leen comme xutba jumaa wala yu demee noonu lam yazhabu ñoom du ñu dem de hatta yastazinuhu ndare boo lañ koo sàkkoo laa ndigal de inna alladina naka gaa yi nga xam ne yastazinunaka ñu ngi lay sàkkoo laa ndigal ulaayka ñun li gaay alladina mooy gaa yi nga xam ne yuminuuna gëm nañ de billaay ci yàlla wa rasulihi ak yonenteem ba fa isa stazanuka bu la sàkkoo laa ndigal li baadi sha'nihim ci lenn ci seen mbir ya fa'zan digalal li man chita ku la soob minum ci ñoom de wastaghfir na nga jéggal lahum ñeel leen allahu yàlla ndax inna laa naka yàlla gafurun jégaloo kaa la de te rahimun ku bëri yonenti la rahimun ku bëri yërmande la gaa yi bu ñu demoon xar léeg-léeg buñ demee ci xutba buñ nekkee ci jumaa ji wala ñu nekk ci iid wala rek yonent bi sax woote di jàngale ala amrin jaami' mooy loo xam ne rek dafa dajale ñëpp gis nga ba tey day am dafa am ñoo xam ne boo leen wooyee ci mbaax ga dañ cee tayal boo commencé wax rek ñu sëgg tuuti yolleeku génn dem ndax lan dañoo tay ca mbaax ga yolleeku nañ dem loolu nag jikko naafeq la naafeq yi ñoo doon def loolu ñoom duñ toog mukk ba jotaay ba pare duñ toog mukk déglu mbaax déedéet waaye bu fekkoon ne nag da ngaa woote pour caaxaan nangam ñoo fay njëkk ñoo fay mujj waaye bu dee ñu ne nañ dem tafsir alquranul karim déglu ko boo ñëwee 5 minutes nga fi am 5 minutes rocceek wan ndànk waaw kay léegi mu ne léegi nag mu ne ñoo loolu bu kenn def mu ne ndare boo da nga am ngant laajte ndigal nga ne man de tey moom damaa bëgg a def nangam yonti sala ne la waaw demal loolu Omar def na ko Ousmane def na ko bu ko defee yooyu moom soit léegi loolu baax na boo waree dem fenn nga ne man de dama am soxla nangam nag ñu la waa acca bismillah gis nga ko laa tajaalu bu leen def du'a ar rasuli woo yonent bi baynakum seen diggante ka du'a i ba'dikum ba'dan comme ni ngeen di woonte si seen diggante ma jékki-jékki ne Mor waaw Bilal diw léegi noonu mu ne yéen ni ngeen di woonte yotem nga nekk fa jékki-jékki ne ma Diouf comme noonu mu ne yéen yi neen nu ngeen di wootantee mu ne bu leen ko def bu leen wooyee noonu yonent bi naan ko Muhammad kaay loolu tamit tegg nu woon nag mu ne loolu bu leen ko def bu leen wax Muhammad déedéet bu leen wax yaa Muhammad Muhammad mooy yaa Muhammad mu ne bu leen def noonu xam nga bu nga xam ne Diouf bu nga xam ne Mor Ka nangam
kon loolu ñun suñu diggante la waaye bu dee rasulullahi ne ko ya nabiyallah ya sayyid al alamin te nag boo koy wax nga wax ko ci suuf ya nabiyallah ya sayyid al alamin waaw nun la ñu wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy wooye waaw waaye doo ko wax ci wu ca kaw waaye loolu nag day roogaat ba ki nga xam ne moo toogaay rasulullah yi noonu lañ koy wax la moo tax boo demee ci sëriñ bi doo ko wax turam nga ne ko sëriñ bi ñun de dañoo ñëwoon tey nangam ak nangam sang bi dañ ñu ngi lay ziyaar ku tedd ki nangam ak nangam lu waral loola xorma mooy laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baadikum baadan ndax tey kooku moo taxaw fii taxawaay rasulullah yi kon moom loolu ak laa tarfau aswaatakum fawqa sawti nabi boo toogateeg sëriñ bi sa baat bu mu féetee kaw baatu sëriñ bi waaye sa baat bi ne wàcc ci suuf moom baatam ndax lan ndax moom moo taxaw taxawaay rasulullah yi te teggin googu dañ koo sàkkoon ci rasulullah yi kon ba tey dañ ko sàkku ci sëriñ bi noonu la de waaye loolu mooy tegginu sëriñ taalube loolu mooy tegginam digganteem ak sëriñam pour mu mun a jote ca yàlla bi xurmatin wasala man qad wasalu xorma ku hegg moo la heggale waaye wa bi gayri xurmatin soqata man qad soqatu ci ñàkk xorma la ñëpp yeggee nit boo bëggee xegg ca yàlla xam la nga war a am awalan la ci njëkk mooy nga am xorma boo amee xorma xamul foo mënut a joti waaye boo ñàkkee xorma mënoo dem fenn gisoo ko mu ngoog kon rasulullahi boo koy woo dafa am ñoo koy wooyee bur ne qad yaalamu dëgg-dëgg xam na allahu yàlla alladina gaa yi nga xam ne yatasallaluuna ñu ngay rocceeku minkum ci yéen liwaazan mbir moom ñu dee waay nëbbu xaal la liwaazan yàlla mu ne xam naa ñi rocceeku yatasallaluun mooy rocceeku ndànk di làqu ci gannaaw gaa yi di puusu noonu di puusu bañ a rocce ci buntu bi génn loolu mooy yatasallaluun bur ne xam naa ñu koy def mu ngoog tabaarakallah liwaazan cig nëbbu fal yaxzari na wattandiku alladina gaa yi nga xam ne yu xaalifuuna dañuy wuute an amrihi ci ndigle yàlla an tusibahum ba jot leen fitnatun fitna aw yusibahum wala ba jot leen azabun alim mbugal gu méttee métti ala dema ne inna lillahi yàlla moom maa fi samawaati la ca suuf wala la ca asamaan wala ardeeg suuf yëpp moo ko moom kon looy dawali qad yaalamu dëgg-dëgg xam na maa antum la ngeen nekk yéen alayhi ca moom li ngeen nekk ndax gëm ngeen yàlla wala ay naafeq ngeen yàlla xam na ko kenn ku nekk la nga nekk ndax naafeq nga wala julit nga gëm nga wala gëmoo allahu xam na ko qad yaalamu maa antum alayhi la ngeen nekk moom xam na ko wa te xam na yow ma bés boo xam ne turjauna def na leen delloo ilayhi jëm ci moom bés bi nga xam ne da leen delloo ci moom yàlla moom tamit xam na ko te fa yunabbihum dina mu leen xamal bi ma amilu tala jëf nañ ko wallahu yàlla alimun ku xam la bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon kullu shay yàlla amul lu réeré de waaye yàlla xam na lii bàyyi na lii tabarakallahu yàlla lépp la xam waa ji tabaraka arrahman suratul furqaan saar wi nga xam ne mooy teqale dëgg ak neen moo di saar wi waaw mu ngoog waaw saaru faaroq la kay dégg nga waaw mu ngi noonu de ok kon saaru faaroq la ñuy jàng dégg nga suratul furqaan saaru faaroq waa ngoog mu ne saar waa ngi wàcc màkka ba mu des walladina la yad'uuna maa allahi ilahan axar wala yaqtuluuna nafsa allati harrama allah aaya boobu mu ne aaya boobu mu ngi wàcc madina aaya bi juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom-ñaar saar bi la wax juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom-ñaar gis nga ko mu ngoog tabarakallah dena war de 77 ak doy waar bur ne tabaraka barkeel na alladi yàlla mi nga xam ne nazzala moo wàccee alfurqaana
alquran kon ndike yow furqaan moo di alquran alquran mooy teqale diggante dëgg ak neen mooy teqale diggante lu baax ak lu bon mooy furqaan mu ne yàlla mi wàccee alquran ala abdi ci jaamam ba yàlla moomu yàlla ju barkel la mu ne wàccee na alquran ci jaam boobu ñuy wax sayduna muhammad li yakuna ngir na sayduna muhammad nekk naziran di xuppatekat di xuppaatekat di waaraatekat lil alamin ñeel bindeef yëpp alamin sayduna muhammad nazir la ci awalim yëpp alamina mooy awalim yëpp bu ma nee alamin waxuma nit rek nit sayduna muhammad nazir la fa jinne sayduna muhammad nazir la fa xayawaanaat sayduna muhammad nazir la fa jamaadaat sayduna muhammad nazir la fa ba mu jeex fu ne sayduna muhammad nazir la fa li yakuna lil alamina naziran loolu dana war de jël alamina rek def ko nit ak jinne ëpp na ko waaye loo gis rek sayduna muhammad nazir la fa waaye dina la jommal mu nga dina la jommal nga ne waaw sayduna muhammad nu muy waaree garab gi loolu dina la jommal de waaye wala xar bii wala béy bi sayduna muhammad nu muy nekkee nazir ci moom loolu dina la jommal de waa ji waaye nag jommalewul de xaw nazir la fa de waaw waaw waaye naziram ko daa doy waar li yakuna lil alamina naziran garab gi balaa moo doon garab la ko sayyidina Muhammad waar mu dëgër bopp gisoo ko allahu akbar avant moo sax la sayyidina Muhammad nekk nazir ci moom mbaam bi balaa moo judd la sayyidina Muhammad nekk nazir ci moom jamaadaat bi balaa moo nekk jamaadaat la sayyidina Muhammad nekk nazir ci moom ay waay tabarakallahu li yakuna lil alamina naziran wallahi waaw foofu lañ mën a yem alladi yàllaay ki nga xam ne lahu moom mulku samawaat nguuru asamaan wala ardik suuf walam yattaxiz jàppul waladan doom yàllaay ki nga xam ne mu ne moom xamul doom walam yattaxiz wala mooy jàppul kenn ne kii mooy suma doom kon ndiga yow kenn xamul doom da nga jàpp rek waaye doom xaqiqi yéen kenn xamul doom doom fañ koy jàpp rek waaw tabaarakallah kenn magul kenn arwaa yëpp a maase ñëpp a maase alastu bi rabbikum da nga koo fàtte alastu bi rabbikum qaalu balaa kan ma ko waxutoon ñëpp a ko waxoon te ñëpp a maase woon wax ko kon luñ magante kon di ko doom dañ koy jàpp rek diw sama doom la diw sama doom la diw sama doom la loolu ma jaas la rek waaye xaqiqiyan du sa doom de kon yàlla walam yattaxiz waladan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla amul doom ay amul baay amul waajur amul dara allahu rek la rek kon donc laa ilaha illa allah kese wéetaay ci kenn rek la baax mooy allahu waaye kudul yàlla wéetaay baaxul ci yow ba wéetee caalit de kudul yàlla rek bëgg nga wéetal de waaye yàlla moom bëggul wéetal nag allahu rek ahad walam yakun lahu sharikun fil mulki amul kenn ku mu bokkal nguuram ga kooko di buur dëgg du am ministre du am député du ko soxla du am ambassade kii mooy taxaw fii kii mooy taxaw fii déedéet du am conseil du am dara buur dëgg moom kenn condong mooy nekk ministre am mooy nekk député ba mooy nekk conseil ba mooy nekk lépp allahu kenn rek la walam yakun lahu sharikun fil mulki moo tax ki ñëw di woote buur day nax boppam rek wa xalaqa kulla shay'in yàlla bind na lépp loo mën a gis allahu moo ko bind allahu moo ko amal te fa qaddarawu
ba mu ko bindee pare yemale na ko taqdiran ak yemale seetete sawaahu taswiyatan yàlla gisoo nit yàlla bind nit te nit ñu wuute fi ñu jógee lool waaye koo gis nga xam ne kii nit la comme man ndax li nga xam rek la am fa qaddarahu taqdiran nga gis bëy ak bëy ni ñu niroowee gis xar ak xar ni ñu niroowee gis fas ak fas gis giléem ak giléem gis jigéen ak jigéen nañu niroowee nga xam ne yàlla fa qaddarahu taqdira suuf si nga gis fii boo demee Kaolack moom nga fay fekk boo téenee asamaan si ngay seen nii moom nga fay fekk fa qaddarahu taqdiran wattaxasu jàpp nañ ñoom yéeféer yi min duunihi ci ku dul yàlla aliha def ko muy yàlla waaye loolu nag képp ko ba tey jii dafa am boo fi jàppee leneen ne loolaa yàlla jàpp ko te du yàlla aha yow waaw jàpp ko te du yàlla aha waaye loolu ak jafe ci ñenn ñi jàpp fi lu dul yàlla jafe na ci ñenn ñi am na koo mënu ko waaye am na koo ne mën na ko de moom bant bi sax mën na ko def yàlla léegi di ko jaamu di tuur ay soow rek jàpp ne loolee muy tuur soow loolaa yàllaam mooy faj xaajoom ba moo koy xeexal moo koy defal nangam ak nangam ndeysaan ngëm-ngëm boobu mu gëm looloo koy dimbale ci loola bu ñëwee ci bant bi ne ko bant bi di tooñ na ma def loolu ma ko mu def mu ne a ñaw suma xërëm bi rëy na ko cam akbar kabira waaye xam ne daa am doole ju fa laqatu alihatan laa yaxluquuna yàlla yoo xam ne ñoom du ñu bind shay'an dara te waxum ñoom yàlla sax ñoom yuxlaquuna def na bind leen xanaa yàlla kay day bind waaye yàlla ju ñuy bind yàlla joo xam ne yaa wuti bant ñëw gas ba mu xóot nga samp ko yettu ko mu am bakkan yettu ko mu am nopp di ko jox soow te du lekk yàlla jooju dana war de gisoo ko laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun te walaa yamlikuuna ñoom amuñ li anfusihim ñeel seen bopp darran ak lor wala nafaan lu caag na jëriñ yàlla joo xam ne moom manta jëñal boppam lor manta indil boppam njëriñ kon yow num la ko jëñalee kon mënu laa jëñal lor mu laa jëñal dara ndax bu ko mënoon kon boo ko joxee mu lekk ko wala yamlikuuna amuñu mooy moomuñu mawtan dee wala xayaatu jaagal dund yàlla joo xam ne manta rey manta dundal wala nusuuran du caagale ak dekki kon yàlla ji manta rey manta dundal manta dekkil yàlla jooju kon noo koy jaamoo wa qaala alladina kafaru gaa yi weddi yàlla ne in haza déet alquran ji illa ifkun kon wax ji boo ko déggee tey ñu koy wax ci suñu réew waru laa jaaxal ay yéeféer a ko waxoon kon képp ku jikkowoo jikko yéeféer da nga ko wax in hada illa ifkun iftaraahu lii daal ay création rek yoo xam ne Muhammad moo ko créé waaye moom lii moom kenn xamul lan la in hada illa ifkun nga dégg koo xam ne boo ko waxee alxuraan mu ne yooyu daa passé yooyu kay nangam kon koy loolu ma in hada illa ifkun kooku yéeféer la comme Abi Jahl moo tax Abi Jahl ak ñu fee bëri xeexkatu daala yëpp ay Abi Jahl lañ xeexkatu ahlu Qur'an yëpp ay Abi Jahl lañ ndax leer kum nekk ci yow doo xeex alquranul karim gisoo ko in hada illa ifkun iftaraahu boo xam ne fent na ko wa aanahu dimbale ko alayhi ci fent goo qawmun aaxarun yeneen nit yoo xam ne ahlu kitaab lañ ñu ne Seydina Muhammad alquran ji muy indi nii dafa am ñoo xam ne dañoo jàngoon ci ahlu kitaab tawraak yooyu ñoo ko dimbale di wax maanaam muy mokkal waaye ñoom faqat jaawu de dikkee nañ zulman tooñaange de wa zuran ak bakkaar yu rëy a rëy mooy ñoom li ñu wax ay kàcc la du dëgg de wa qaalu wax nañ ba tey ni alquran ji asatirul awwalina fenu gaa yi njëkk yàlla ñu ne lii de gaa yu njëkk yàlla lañ doon léeb noonu rek la léebu gaa yu njëkk ya rek la waaw moo tax Seydina Muhammad daj na lu nekk waaw lii te tey yow booy woote ñu lay wax lii ngay futti di mer def nangam ak nangam xoolal mbokk mi le koo xam ne moo la gën ci leeram nga ngay dox ci leeram nga ngay xam ak mbaaxam nga jëm ju sell da moo toog di xoote
ñu koy wax ne li ngay wax yëpp ay kàcc la ah set iktatabaha yoo xam ne daf koo bindulu xam ñoom xam nañu Muhammad mënta bind mënta lii ñu ne kon Muhammad dafa bindulu alquran yow ñu bind ko ba pare gars yi di ko waxal mu koy mokkal ñu ne fa hiya loolee tumlaa ñu ngi koy fite mooy ñu ngi koy dicté ali ci moom ngir mu mokkal ko bukratan ci suba wa asila ngoon ñu ne Seydina Muhammad léegi lii nii gars yi ñoo koy dicté rek di wax muy mokkal mu ñëw di ko jàng waaye li du alquran waaye qul waxal ne anzalahu wàcce na alquran ji alladi yàlla mi nga xam ne yaalamu dina mu xam a sirra la nëbbu fi samawaati ci asamaan wal ardi ak suuf innahu yàlla kaana mosul dëñ gafuuran di jégalaakoon rahiman de ku bëri yërmande waxal ne alquran ji xam nga ko wàccee mooy ki nga xam ne yaalamu sirra fi samawaati yow ginnaaw sàkka bi li fi nekk xamuloo ko wax ma suuf si de wax ma kër gi de ginnaaw sàkket bi waaye sori na fi nga toog ci suuf est-ce que melentaan fa wala déet xam nga si dara xamoo si dara waaye ki nga xam ne nag yaalamu sirra mbóot ma waaw mbóot mi làqaw moom xam na ko fi samawaati mbóot mi làqu ci asamaan xam na ko wal ard mbóot mi làqu ci suuf xam na ko innahu kaana gafuuran rahima ñoom yéefee ñu ngay waqaalu ñu ngay naan waaw maa li haza rasul waaw yonent bi lan la kii lu ko ñaal yakulu taama moom day lekk di wa yamshi fil aswaq moom day dem marché di ñoom loolu moo leen jaaxal lekk gi yonent di lekk ak dem marché gi waaye tey tamit noonu la tey jamono maa li haza cheikh waaw sëriñ bi moom lan la moom day dem marché day nduggi moom tabaarakallah waaw maa li hada cheikh waaw ñu ne kii sëriñ la boo demee da ngay fekk muy lekk yolwaan maanaam bu bëggee dem marché mooy dem jëndi ko ba def nanga kon kay du sëriñ kon lan sëriñ mooy kii tëju rek rab koo xam ne gën doo gis cam loolu la ñu waxoon yonent bi sala waaw yonent kii est-ce que yonent la ñu ne mu ne moom day lekk di comme ñun ni ñu lekk day dem marché comme ñun ni ñu koy demee léegi loolee ak sëriñ bokk ñu dara waaw Baye Habib nee na sëriñ ci xol lay nekk waaw dëgg la de waay mu ne sëriñ ci xol lay nekk waaw kon sëriñ du ci lekk ga di sëriñ du col ga di sëriñ ci dox ga de sëriñ du foofu de acheikhu fil qalbi waaw waay sëriñ ci xol lay ne waay wusuluna bil qalbi la bil jismi waaw usuluna bil qalbi yegg ci yàlla ba mën a nekk sëriñ mu ne loolu ci xol la ne waaye nekkul ci jëmu ji de kon sëriñ wala boog ab yonenti muy dem marché wala muy lekk mu ne loolee taxul mu doon la mu doon Baye bi nee na moom bu wàcce woon ci sërëtu mbaam sax sëriñ la waaw waaw mu ne moom bu wàcce woon ci sërëtu mbaam sax sëriñ la waaw dëgg la de waaye ndax mu ne ndax baayam defar na xolam ba suuf yi la de ndeysaan wàcc ci benn barab yére bi mu sol yére beeg mbub mi bokkuñu gars yi di yéemu ci loolu mu ne xay lu ngeen di yéemu Habib bu wàccoon ci sërëtu mbaam sax sëriñ la waaw dëgg la de waaye laa ilaha illallah waaye sëriñu jamono il faut nga sol dara ju rëy passé ko waaw wàcc kat boo xam ne day briller waaw tabaarakallaahu ñu ne sëñ bi ñëw na waaye fekk du sëñ ba de ki mën a sañ sa ki ñëw na sëñ boo xam ne dara jum sol xejul fii waaye boo duggee moom ci néeg mu nekk ab xale bu ndaw soroon sumi kaala gi teg fële sëñ bi ñun koy nangam waaye nag bu génnee rek fireeku acam maa li hada rasul yakulu taam wa yamsi fi l aswaq lawla unzila lu tee wàccee ilay ci moom malakul malaka fa yakuna malaka bi nekk maahu ànd ak moom naziran di ko dëggal loolu si bëgg aw yulqa ilayhi kanzun wala sax ñu sànni ko benn ndam boog nga xam ne dootu ñàkk waaye sëriñ boo xam ne amul dépasse da nga koy dégg di
sëriñu jamono boo amul xaalis doo nekk sëriñ xoolal mokkalal téere yëpp nag leeru yàlla xam ko naan ko ba fees dell te amoo xaalis amoo oto bu rafet déedéet yow bokkoo yow moom doo sëriñ waaw seet ñu ne waaye loolu yàgg na fi de ñoom loolu lañu wax yonent bi ñu ne kii kay bu fekkoon ne ab yonent la kay kon du ñàkk rasulullahi da doon toog kaaya añ duñ taal añ pourtant ñu ne yegguñ foofu de seet weer ba weer dee rasulullah day kaaya bu am lum taal añ lekk tàndarma rek tëdd yonent bi laa wax de gaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax tere na ko nekk yonent da doon xiif ba du mën a taxaw julli jël ay xeer takk file ay bant takk file ndax loolu mën ko dimbale mu mën a julli naafila ndax xiif yéen li ngeen xëddee des na bu ngoonee xalaat ngeen lekk ba mu des naan kafe mburu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du am kafe du am mburu du am xëdd ndax tere na ko doon lim doon tabarakallahu aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna wala sax nekk law ñeel ko jannatun tool boo xam ne yakulu minha wala sax mu am tool boo xam ne moom da cee lekk boobu sax waaye kii kay du yonanti boo xam ne amul dara wa qaala zalimun tooñkat yi nga xam ne ci yéefe lañ bokk ñuy wax ne yéen de in tattabi'una déet ngeen di topp illa rajulan mashuura ndare boo koo xam ne fañ ko njaber rek kii li muy wax ne ay wax dof la de yéen ay ndeysaan boo doon ne rasulullah rek ñu wax la ko déggoo ko in tattabi'una illa rajulan mashuura ku baax ku nekk da nga ko dégg ñu ne yéen yonent bi ngeen topp xam yéen kan la kii dañ ko njeber ki li muy wax nii alxuraan yi muy wax nii di ko wax nii maam bopp bi moo fi nekkatu dañ ko njeber dafa dof muy wax lii yéen kon yéen topp leen kenn dara koo xam ne dañ koo njeber bu dee ci jamono tey boo ñëwee ci biir caaxaankat nga xam ne ay naxaate lañ fi nekkee ay caaxaan lañ fi nekkee nga indi dëgg léegi war a woote dëgg ñoom loolu lañ lay wax buñ gisee ko bokk ci yow yéen da ngeen di dof rek kii nga xam ne ab dof la kii kenn xamul jinee ko jox li muy wax wala nangam ay caaxaan indi ngeen topp ko yéen kii ngeen topp ni ab dof la fekk déedéet doo dof de waaye dëgg da nga indi xam nañ ne bu yàggee mu muur ñoom lañ yore léegi ñoom li ñu def dañ lay jëm a gàkkal ci ay wax ndax nit ñi mun laa baax gis nga ko in tattabi'una illa rajulan mashuura unzur xoolal waay kayfa darabu naka la saddee laka ñeel la al amsaalu ay léeb mu ne xoolal yàlla ni mu lay saddee ci ay léeb kon ndeke li muy wax nii nekku ne yonent ci lay waxal yow lay waxal lépp la boo xam ne yow lay waxal fa dallu waaye ñoom réer nañ kon yow boo jàppee ne yonent doon waxal jeex na yow da ngaa réer ba tey fala yastati'una du ñu attan sabilan yoonu dëgg tabaraka barkeel na alladi yàlla mi nga xam ne inchaa bu ko soobee jaala def la ka ñeel la xayran yiw min zalik lu bëree bëri yiw bëri bu neexoon yàlla léegi tey nga nekk milliardaire yow rasulullah yi waaye yow sëriñ bi ñàkk bañ lay xeeb bu neexoon yàlla léegi tey nga nekk milliardaire waaye ndax milliardaire mooy sëriñ fi ñu ko bëgg a jàpp bu dee milliardaire sëriñ kay nañ seet tubaab yi wala ñu ñëpp milliard de ndax ñu 4-4 kon ñoom mu ngo kon ñoom ñoo sëriñ ci ndax sëriñ bu fi jaay alal ñu la alal wala 4-4 bu fi war dañ ko war ba sànni ko kon loo fi jaayati ndesit nga war ndesit nga war di gondi sama 4-4 bi 17 millions laa ko jëndee 5 millions laa ko jëndee ndesit la kon lan la kon kay bu fekkoon ne kon ka ko desal sànni ko bu fekkoon ne 4-4 mooy nekk tax a nekk sëriñ ko kooku la ñu xool yi jannatin tajri aljanna yoo xam ne mooy tool yoo xam ne fay daw min taatiya suufam al anhaaru yolnde wajaal mu def la kañ yàlla xusura ay njënd bal li fi ne kazzabu weddi nañ bis saa ci bés penc waatad naa préparé nañ li man kazzaba ñeel ku weddi bis saa ci bés penc sairan safaray sair ñe nag képp koo xam ne da ngaa weddi bés penc mu ne préparé naa la safaray sair hap isaara at hum bu leen safara gisee
ah dégg leen ma wax de loolu laa wax de ma ne isaara atum bu leen safara gisee waxuma ñoom ñu gis safara de safara moo leen di gis ñoom sa xol bi xam nga lu muy wax mu naan waa safara daa am bëtam waaw yow yaa tontu waale nag moo dama wax loolu de safara am na bët kay waaw kay isaara athum bu leen safara gisee min makaanin baid ñu toll fu sori samiu nañ dégg lahaa ñeel safara taxayusan ay xiiru wa zafiran ak yëkkat safara ngay xiiru rek la ilaha illallah yéeféer bi nga xam ne daa weddi yàlla bu ko safaraay saxir gisoo safara bi day bipp di yuuxu pour lan pour lekk ko gaaw yàlla jox ma ko gaaw xam mi masjid kon kay safara day gis safara am na làmmiñ safara am nay bët di xool comme yow di gis comme yow di wax comme yow la ilaha illallah iza ra'atuhum min makanin baid bu kenn wax ne Juuf nee na alquran nee na min makanin baidin sami'u laha taghayuzan wa zafira la ilaha illallah ndax dégg ngeen wax ji loolu yonti moo ko bu fekkee damay ñëw ci zahir pour nga mun ko attan tuuti yontee ko wax yonti nee na man kasaba alayya mutaamidan falyatabawwa bayna aynay jahannama nee na képp koo xam ne da nga maa fenal waxal ma lu ma waxul dañ la wàccee ci diggante ñaari bëtu safara kon safara am na bët de ñu ne ko yo yonent bi awalaha aynaani mu ndax safara daa am ñaari bët mu ne xanaa yéen déggu leen aya alquran ba mu ne iza ra'athum min makanin ba'id sami'u laha taghayuzan wa zafira xanaa déggu leen ko ñu ko anga mu ne kon alquran moo ne kon safara am na ay bët safara am bët safara daa am bët am bakkan am làmmiñ am tànk am biir am geen comme yow li nga am lépp loo xam na ko safara ay safara waaw maa la wax loolu de iza ra'athum léegi nag ma doon misaal dama lay misaal ci xaj bi toog fii am ku nekk ci buntu kër gi fale te xamu ko mu commencé xiiru ndax lan ndax ki muy gis nii te fekk yegg seegul kooku lay xiiru ndax loolu mooy boo fi ñëwee rek ma rey la gisoo ko mu ne safara na misaal boobu la yor gisoo ko la ilaha illallah ndax leer na seet sami'u la taghayuzan wa zafira bur ne wa iza ulqu buñ leen sànni min ha ca safara sax makaanan dayiqan barab bu xat-xat muqarranina ñu ne waay jéng leen daaw dinañ xoote hunaalika foofee subuuran ak halkande yaa sabura lu la ñuy wax halkande gi métti na de buur ne déedéet laa tad'u bu leen ñaan tey bu leen woo al yawma tey subuuran waahidan benn alkande waaye kay ud'u woo leen subuuran kasira alkande yu bëree bëri kay yàlla déedéet tey kay bu leen woo benn alkande de waaye wala alkande yu bëree bëri qul waxal ne azalika mu ndax loolu ñu tudd xayrun moo gën te mooy safara soosu xayrun moo gën am jannatul xuldi wala safara si nga xam ne da nga fay sax allati am jannatul xuldi wala aljana ja nga xam ne da nga fay sax allati aljana ja nga xam ne wuida dexalees na ko almuttaquuna ñi ragal yàlla ndax booboo gën déet waaw booboo gën kay ndax aljana ak safara bu ci gën aljanna nga xam ne kaanat nekk na lahum ñaa leen jazaan ak pay wa masiran ak mujjuwaay lahum ñaa ne leen fiihaa ci aljanna maa yashaa'uuna luñ bëgg a xam ko waaw xaalidiina te dañuy sax foofu de waay ñu de waay sax ci aljana ja waaw amin waay kaana nekk na ala rabbika sa borom waadan mas'uula dëxal boo xam nañ ko laaj yàlla moo leen ko dëxal te yàlla dëxal boobu dañ ko koy laaj ndax rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika fala mu ne rabbana wa adxilhum jannatu adni allati wa'adtahum yàlla ko dëxaloon de mu ngoog malaaka yi ñoo koy wax yàlla kon yàlla kaana ala rabbika wa'dan mas'uula wa yawma naxshuruhum fàttalikul bés boo xam ne dañ leen fang wa ma ya'buduun ak lañ doon jaamu min dunillah te du yàlla yow mi doon jaamu jël li ngay jaamu te du yàlla jaamu nag mën na nekk lu dul yàlla bi maanaa mën na nekk ay banta ki nanga nga sant muy xërëm
ngay jaamu waaye jaamu sax mën naa nekk sëriñ nag sëriñ waaw sëriñ boo xam ne da nga koo jël teg ko palaasu yàlla loo war a wax ci yàlla moom ngay wax ci moom booy ñaan moom ngay ñaan booy sàkku moom ngay sàkku sëriñ bi hee allahu akbar te la nga gis ñu réer dem ci armeelu sëriñ diw man diw maa ñëw doomu diw ak diw ma ngi lay ñaar fukki junni yoo xam ne dinaa ko defee suma ngénte ga parce que suma ngénte ga nangam amaguma xar amaguma nangam yaa ngi wax di koy waxal ki ci bi bàmmeel bi nga ne yow yaa ngi koy ñaan ni mu ngi lay dégg ngir moom mele 100 000 waaye yow est-ce que am nga xel waaw kookee bu fekkoon ne moom man am na doole maye 100 000 ndax dama tëdd moom yoo xam ne kañu ma ko wax waaye réer bëri na de waaye sëriñ si ñoo ci yeewu taalibe yi nag ndax ñoom loolu moo leen gënal taalibe bu dof xam nga boo defee noonu ñu la kii de sëtam mu ngi fii toog nga ne kon kii kay jaar lu ma xam jox sëtam bi ndax lu ma ko joxee rek damay gën a baax damay gën a defaru dara doog fa jëlee xanaa ñàkk gu rëy ñàkk acca rek kon kay nañ seeti sëriñ Yonent bi rek yem ci bu fekkee ne boo joxee sëtu ku baax rek yow am lu ne kon la jëm sëri fi gaaw xanaa Rasulullah moo gën a baax ñëpp kon kay yow xanaa boo fa joxe ay milliards ngay am loolu du dara ay naxaatekat la rek la du tous saxul fenn te kii ngay woo kooku mënu laa wuyu kooku nekk dafa dem na bu yàgg ay yaxa fa des ruuxam nga ba muy faatu lañ ko jël dem na mu ngi fa war a ne ba ëllëg yawmal qiyaam lu fa des suuf xam nga lan moo tax ngay dem ci xabru ba jëmu ju baax la wala am maqaam bu daw ci moom maqaam boobu jëmu jum daw jëmu jooju fuñ ko suul day barke nga dem toog ci xabru ba nga ne yàlla borom maqaam bi toogoon fii ci barkeem maa ngi lay ñaan ci mbaaxam ci barkeem ci wilaayam waaye yow laa ñaan de yow yàlla waaye ci barke sa waaju baax ji nga defal ma nangam yow yàlla waaye tekkiwul ne da ngay dem ci xabru bi di ñaan borom xabru mënut a may dara waaye nag borom xabru bi baaxoon na mbaax goo xam ne jëmam jooju ruu ga fa doon daw ruuxu leer la woon goo xam ne fu ñu suul boromam loo fa ñaan yàlla mu def ko ndax teraanga bi nekkoon ci moom ndax mbaax gi nekkoon ci moom ndax wilaaya gi nekkoon ca moom waaye moom jëmu ja mënatu la may ndax nekkatu fa nag kon bul ñaan jëmu ja ñii di raay barrière ya di raay di def seen nangam allahu akbar mu ngoog léegi nag yow boo defee loolu sëriñ bi ngay jaamu sëriñ bi ngay jaamu wala ñëw sëriñ buy dund nga def ko yàlla nangam lu ne nga def ko tabarakallah ci wax yoo xam ne ñu mu see jaar fa la alhamdu léegi nag mu ne yow miy def loolu bu ëllëgee yamal qiyaam bu la yàlla dekkal la ña nga doon jaamu fa yaqulu daa di wax yàlla lu muy wax antum moo ndax yéen bant yi ñu doon jaamu antum moo ndax yéen ñii nga xam ne yéen sëriñ si ñu doon jaamu adlaltum yéen a réeraloon ibaad yi suma jaam yi haulaay yéen ñi laa wax de wala adlaltum yéen ibaad yi suma jaam haulaay suma jaam yi laa wax de awqa'tumuhum fi dalal bi amrikum iyyahum bi ibadatikum mooy ndax yéen suma jaam yi yéen leen waxoon ñu jaamu leen ñoom de daanañ ñëw di wax seen kanam ngeen ne tekk dégg ko xam ne li baaxul ngeen ne tekk tekkaaral yéen leen réeroon am hum wala sax jaam yi ñoom dallu ñoo réeroon rek astabil ci yoon wala sax suma jaay ñoom ñoo jékki-jékkoon réeral seen bopp ñoom fa yaqulu daal di wax ñañ doon jaamu ne ko yàlla subhanaka yàlla sell ñeel na la de maa kaana nekkut yambagi di yàlla lanaa ñeel ñu an nattaxisa bañ jàpp min duunika ku dul yow min awliya ci ñu ñuy topp di ñu jaamu loolu koy firi de min awliya ci ñu ñuy topp di ñu jaamu yàlla ñun xam nga ne ñu yàlla mukk ñu woo ay nit naan leen kaa leen jaamuñu ñun déedéet min awliya ay atbaan yabudunana walakin waaye yàlla ñii kay mattaatahum yàlla ñu yóbbaloon rek wa abaahum ak seen baaya xattaana suu ba ñu fàtte a zikra ak waaraate wa kaanu ñu nekk xawman di aw nit buuran ñu alaku fa kazzabuukum buur ne faqad kazzabuukum ñoom ñañ doon jaamu de weddi nañ leen yéen ñi leen doon jaamu
bu ko defee ñaari kuréel dañu taxaw ñii ñu doon jaamu nii ñii lañ doon jaamu léegi ñu laaj ñi yàlla mu ne gaa yi ñu doon jaamu ñu yàlla yaa gën a xam ne ñii ñun yellu ñun defuñ ba leen wax ne kaay leen jaamuñu ñun waxuñ leen dara de waaye ñoom ñoo réer seen réeru boobu yàlla jàkkaarloo gaa yi doon jaamuwaate ñu ne gaa yi wét nañ leen de faqad kazzabukum bi maa taxoon ci cëm la ngeen waxoon yéen waxoon ne yii ngeen doon jaamu de léegi nag fa maa yastatiuuna attanuñ sarfan ak soppandi mooy mënuñoo am benn ndimbal ci seen kanam yàlla wala na sanu caagal ak ndimbal wa man yazlim ku bokkaale na mooy ku tooñ na minkum ci yéen moo xam ka doon jaamu moo xam ne ñu doon jaamu ku ci tooñ nuziqhu dinañ ko mosal azaban kabiran mbugal gu rëy nuziqhu waaw kon doo fa sax nag da ngay mos waaye ay mos gi la ilaha illa allah boo mosee ba bakkaar ga jeex waaw nga dem aljanna xam nga yàlla am na ñu muy lakam am na ñoo xam ne safara da nga fay jël temps rek temps sa bakkaar mu jeex mu génnee la fa yóbbuwaat la aljanna waaw tabarakallah waaye tamit am na koo xam ne fay la alhamdu de waaw am na koo xam ne safara lay sax abadan safara rek dégg nga ko nuziqu adaban kabir nuziqu kon mooy ñii mos ñi nga xam ne fañ fay jaar lakk ba seen bàkkaar jeex ñu génne leen dugal aljanna wa ma arsalna foofu la qablaka mu yónniwu ma lu la jiitu minal mursalin ci ay yonenti illa annahum lu dul naka ñoom la yakuluuna dañ doon lekk ak taama ñam wa yamshuuna ñuy dox fil aswaaqi ci marché yi comme yow mu ne bul déglu ñii yonent bi moo mës a yónni day lekk comme ñëpp day naan comme ñëpp day am soxna comme ñëpp day dem ci marché yi comme ñëpp demal marché waaye yow mii di sëriñ bëggu ñaan la sëriñ boo génnee di yoot di wax mel ni kum mënta wax ñi moo dem ci marché demal doxi sa aajo yi sëriñ nekkul foofu de demal nga doxi sa soxla yi loolu tërëwaat nekk sëriñ génnal nga dem liggéey ndeysaan léeg-léeg gis koo xam ne mu ngi ci biir néeg bi waaye kaayaan ko bëgg a rey waaye bu génnee ba sa 3 morceaux nga foog ne nangam wallahi amul dépasse daam ko woo lépp ko dépasse waaw léegi lu ko jar ndax lan boo génnee liggéey ñu ne kii nekkul sëriñ yow ngay rey sa bopp ci biir néeg bi génnal nga liggéey demal nga liggéey demal ci marché bi liggéeyal wàññi wala dara jaxasoo ak taalibe yi nekk ak ñoom benn lan la wàññi liggéey nga nekk nga ci yow jeex na la yakuluuna taama wa yamshuuna fi l aswaaqi wa jaalna ñu def baadukum seen leen li baadin ñeel leen fitnatan moo tax sëriñ si sonal taalibe yi taalibe boo xam ne bu gisee numéro sëriñ du ko ñemee wuyu ndax wóor na ko ni bu ko rek allo rek mu ne ko envoyé foofu 10 000 waaw wii foofu 10 000 waay chet wii foofu 50 000 man damaa bëgg ngénte amaguma nangam waaw nangam jox la hadiya nangam waaw ndax nangu ñoo liggéey kay ku nangu ñoo liggéey da nga solo waaye hadiya mooy may dama foog ne luñ lay may doo ko laaj da ngay toog ba ñëw yëkkatal ne la am sëñ maa la jox li waaw kay loolu di hadiya di waaye jox ma nangam te nag da nga koy sas jox ma 10 000 foofu jox ma 20 000 jox ma 30 000 da nga ko laaj ndax doo liggéey da nga war dem liggéey yonent sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp gars yi dañoo génn dem ci àll ba rey benn gàtt kenn ku nekk di am looy def yónni bi taxan yi ñu ne ko déet yónni yow sëriñ nga sëy mu ne déedéet alayya jam'ul xatab man maa war a taxani ndax yow yaa rey yaa fees maa war a taxal ñu togg lekk rasulullahi waaw kay kooko di sëriñ looloy mbir yi bu mu la teree liggéey demal nga liggéey du dara waaw parce que liggéey moo gën lool liggéey moo gën kenn ku ne nga woo ko ba nit ñi ñimeetuñ laa wuyu léegi wala ku la gis ne kii ak ma sonal sag mu woo ma may ma nangam te yow yaay sëriñ bi waaw léegi sëriñ bu demee ba ay taalibeem jëppee ko noonu mu ndax amatu na njëriñ léegi amatul njëriñ mu ndax kooku mënati naa digal taalibe ya amatul njëriñ xay booba dafa war a des dignité ga dafa war a des nan la fay desee mooy mu liggéey nga xam ne moom laajul kenn dara
taalibe sax bu ñëwee mu niq poosam jox ko ne ko am demal boo demee nga def lii nangam ak nangam loolu di sëriñ kon dem leen liggéey de bu ngeen jàngee ba pare bu leen dem toog seen néegi ruq di kocc kocc rek foog ne kocc kocc ci la ne demal nga liggéey ba yàlla noppal la bu la yàlla noppalee nag amoon temps liggéey toogal yàlla noppal mooy li ma wax démb nga toog muy dox waaw kay waaw benn waaye moom ko waxoon mu ne am na ñoo xam ne dañuy nelaw ñu di feeñ nelaw yi waaw kuy nelaw ñu lay feeñ nelaw yi waaw mais loolu liggéey la rek waaw du kenn ku nekk moo nelaw ñu fay la say nelaw kii nelaw benn guddi ñu fay ko si 10 000 francs ci benn nelawam rek nelaw ñu lay fay kooku liggéey na ko de waaw kay baax na di wa ma arsalna qabl foofu la wa jaalna def nañ baadukum seen leen li baadin fitna mu ne yonent yooyu ma doon indi damaa defoon seen diggante ñoom ñi am ay fitna di feebar ay nattu di feebar di xiif di ñàkk di def lépp kon yow bu ma la feebarloo wala ma ñàkkaloo bul saalit xamal ne allahu la xoolal yonenti boo xam ne ab yonenti la yàlla di ko feebarloo boo xam ne ab yonenti la yàlla di ko ñàkkaloo boo xam ne ab yonenti la mu bëgg yàlla xañ ko kon yow kon yow tamit da ngaa war a muñ boo amee santal boo ñàkkee muñal bur ne atasbiruna mu ndax yéen da ngeen muñ yéen ñi ma nettali histoire bi yéen lay waxal de mu ndax yéen ñi ma nettali histoire bi naan leen ay yonent dañu feebar mu ndax yéen da ngeen muñ bu ngeen feebarloo ndax da ngeen muñ xam ne allahu la bu ngeen ñàkkee mu ndax da ngeen muñ waaw muñ gi moo war a am dañoo war a muñ de isbiru amar bi istifham la waaye mu mel ni rek muñ leen laa wax comme ña leen nañ doon muñee wa kaana mustadin rabbuka sa borom basiran di gis di xam kuy muñ ak ku dul muñ kuy jël affaire bi jox ko nit ak ku jël affaire bi jox ko yàlla da ngeen muñ wala du ngeen muñ ñu ne kon muñ nañ kon ñun ñëpp bu ñu yàlla tegee nattu nañ xam ne allahu rek la xamoo ne am na foo yegg ci tawhid yow doo jàpp ne nit mën na ci yow dara te nag dëgg-dëgg mooy dëgg doomu aadama mënu ci yow dara gis nga lu yàlla def ñu ne ci kii la ko jaay wala nangam kooku deful dara ndax yàgg naa def loolee mu def te dara xewut kon bu ko defee tey dara xew jàppal ne allahu la moo dogal ci yow loola jaarale ko ci moom waaye du moom de parce que moom bu ko sañoon sa noon am na noon boo xam ne bu ko mënoon tey nga dee di kon boo feebaree ñu ne noon bi la du noon bi yàllaa jaarale ci moom feebar bi waaye moom bu mënoon tey nga dee la ma la deew kon moom munut kon ki mun kenn ki rek la allahu rek la kon lu mën a xew ci yow boo ñàkkee allahu la bul wax ne dañ maa liggéey de boo feebaree allahu la lu mën a xew allahu la waaye nag allahu nag am na fan la koy jaarale nag loolu tawhid de moo tax tawhid boo ci xoolee dëgg am na yoo xam ne dodo moom tabaarakallaahu yàlla rek la sa kanam lu xew baax na yàlla def jàmm yàlla def sutura barke alquran jaay sayyidina Muhammad fatiha saadul fatiha moo di yéen amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi yal na yàlla nangu lépp yal na yàlla gërëm lépp yal na yàlla fajal ñu xaajo yi ci zahir ak ci baatin yal na yàlla dimbale ñu dimbal alquran jox ñu wërsëg bu yaatu xand ak ndimbal xand ak gudd fan xand ak wér yal na yàlla may ñu gudd fan yal na yàlla may ñu gudd fan yal na yàlla may ñu wér ak wérle yal na yàlla may ñu wér ak wérle may ñu mucc ak muccule yal na yàlla may ñu mucc ak muccule yal na yàlla may ñu mucc ak muccule yal na yàlla may ñu mucc ak muccule may ñu wér ak wérle bi xaq laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin